dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck. daleen ak jàmm nataalu po ujaay yu rangaloo di waaju dugg ci roppalante dugg nu ca moo nekk ci xët u njëkku l'Observateur journal Futurs Médias bi ne aj Makka ren gi ujaay ji Sénégal yi dund nañ seen jafe-jafe yu njëkk Air Sénégal moo raté seen deuxième vol tumrankeloo lu gàtt-gàtt ñaari téeméer ak juróom-ñett fukki ujaay yu toog di xaar ba tey délégation bi mujjee leen a yóbbu ci hôtel Air Sénégal tab bi ci ab réunion de crise Les Échos ni li Alaaji Malick Ndiaye mi jëwriñ ji ñu dénk wàllu dem mbéeg dikk bi ne woon aj Makka ren gi zéro couac la ca bëgg loolee moom yàqu na ndax fi mu toll ci gros couac lañ toll yéenekaay bi ne mbir mi ndawul Air Sénégal moo waroon a yóbbu lu ëpp ñaari téeméer ak juróom fukki ujaaj yóbbuwu leen te ba fii waxul dara lu leer waxtu wi waroon a fekk yooyu ujaaj ca Makkatal Mukarram fi mu toll ca King Fahd Palace ak hôtel Onomo la leen fekk journal L'Info ne liy dëgg daal moo di roppalaan gi Air Sénégal waroon a yóbboo yooyu la ujaaj moo ñëwul ba noppi bàyyi leen ca tarmac aéroport international Blaise Diagne ñu nekk ci jaaxle Abdoul Aziz Mbaye mi fare ci délégation bi ne jëloon nañ bépp matuwaay léppit jaaroon na yoon ba ca mujjantal ga ci la leen Air Sénégal xibaaree ne tardement dina am journaliste li am kay moo di Air Sénégal bàyyi na ci réew mi ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukki ujaaj yu mu waroon a yóbbu beneen avion lay lijjanti tey ci samedi bi tey ci samedi beet la njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote set setal national Le Soleil national ne ci woowu waxtu Dakar fu neex waay lal fu neex waay mu fanaan journal bi ne ñi amul fu ñu fanaan sax ci suufu pont yi nekk ci capitale bi la ñuy fanaan ak seeni bagage te loolu du yoon bàyyi na journaliste yi mu woolu woon lii quotidien journaliste Tribune bi ak Le Quotidien bi ñu woolu woon nguur gi mujjee naa dellu gannaaw Le Quotidien njuumali ci boppam moo dellu gannaaw Tribune ne seen directeur de publication bi ñu woolu woon di Pape Moussa Traoré gaa ñi dañ koo déglu ba noppi ne ko demal ñi bi toppe wuñu la dara Maître El Hadji Diouf ci l'Observateur ne journaliste yi ñuy woolu xoqatal képp lañ ca jublu waaye dara la ñu deful Direct News ne monte nag lu defu waxu lu aay di njàmbat pale ba ci boppam ñoo communiqué wul yéenekaay bi ne bu Afrique confidentielle fësale xibaar bu confidentiel te soxal réew mi ñi jiite réew mi ñoo waroon a sax a génne ab bataaxal ngir leeral askan wi te mbirum général Kandé mi jar na ko Walf Quotidien ne luñ tàmmut a gis kay jamono ji mooy am ay généraux yuñ def aide de camp wala sax attaché militaire wala secrétaire général bu nekk numéro 2 deuxième retour de parquet le homme d'affaires bi la di Doro Gueye amee libération yéenekaay ne ay mbiram troisième cabinet lañ ko dénk yéenekaay bi ne démb bi àttekat bi ne nañ ko dóor mandat dépôt Doro Gueye dafa xam fi mu toll nag ci waxtaan ak waxaale bu juboo lañ toll waaye waa ji moom nee na xaalis xobbeet la soxla en attendant moom Doro Gueye day dellu police ba altine ba xam fan lay mujjeek yoon la ñuy waxtaane ci assise ca Diamniadio Les Échos ne fi mu toll bokk na ci la ci gën a fas moo di nan ndax njiitu réew mi di président de la république dafa war a wéy di jiite conseil supérieur de la magistrature am déet ba ci yeneeni ponk leneen lu yoon war a lijjanti moo di léexoor gi cour des comptes wax ne moo am ca ministère de la santé diggante 2015 jàpp 2018 libération yéenekaay ne xaalis bu nu yóbbu te amul benn firnde amul signature moom lañ ca gis amit ñu yóbbi koppar signé ay yoon di lu doy waar li ëpp tool dëgg moo di lay xew ca biir PDS di parti démocratique sénégalais Tribune ne Woré Sarr tekki na ndombal tànkam te Mame Diarra Fam itam moo nga ca yoon wa journal L'As ne Karim Wade moo fa andi ay coppite dénk jigéen ñi keneen ku wuuteek nday PDS di Woré Sarr maire bi itam ne bàyyi na te lépp Karim Wade la ak Saliou Dieng Woré Sarr yokku ca ne moom kenn du ko jam naa ni réew mi quotidien ne parti góor gi di PDS daal malaise am na fa parti Moustapha Niass moom ci joyante lan jëm enquête ne AFP seen digganteeg Benno Bokk Yaakaar lan bëgg a njëkk a lijjanti sooga puus paa yi andi ndaw ñi xaw tuut président Léopold Sédar Senghor lijjanti woon coowul Israël ak Palestine bés bi le jour mooy dellu si ci boobule histoire Ligue des champions taarix dina ko bindaat niki tey ji record ne ndax Dortmund dina xañ Real Madrid mu jote ji ci fukk ak juróomeelu couronam stade yéenekaay ne tey la final bi di doon bu juróom-ñaari waxtu ci ngoon jotee démbit la finalu coupe du roi doon am ca Arabie Saoudite équipe bu Kalidou Koulibaly moo ko jëli ci équipe bu Sadio Mané équipe nationale bu Sénégal ku doon xaar Aliou Cissé bàyyi ko baye boo nga xaddi Augustin Senghor mi président fédération sénégalaise de football moo wax ci surtout année fukki Didier Deschamps benn Aliou Cissé moo ko gënal ndax lu ko tubaab mësta andil moom la ko El Tactico daal di defal Augustin Senghor ne Aliou Cissé moo ngi defub liggéeyam ca na mu waree am na ci moom yaakaar te it am na yaakaar ni kilifa yu bees yi dinañ ko valider Salam Diallo moom laajul milliard laajul kër waaye ku ko jox gëddaam ci waxtaan wu yaatu yu mu seq ak l'Observateur Salam Diallo wax na fa ba wax ni deful politique waaye bu sañoon nekk député ba dégg honorable